ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo bindi mbindeef yi ngir ñu jaamu ko, mi nga xam ne moo digal jaam ñi ñu wéetal ko, borom bi nga xam ne moo digal jaam ñi ñu topp ko. di saxal ne borom bi subhanahu wa ta'ala kenn ku wéet la, di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la di ndawam ci mboolem bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali mukallaf ku ñu togg jëf di ab jullit te am xel, li mu jëkk a war a def mooy fexe ba wéral ak ngëmam, wéral ko ci ay yéeneem, wéral ko ci wax, wéral ko ci jëf. boo gëmee yàlla ba noppi nga fexe ba aar ko mu bañ a yàqu, ndax liy yàq gëm yàlla bari na lool. mën naa nekk lu ñuy xool, mën naa nekk lu ñuy déglu, mën naa nekk sax lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala lu ñuy sol, ndax benn bu nekk ci mbir yi mën naa jeexital ci sa gëm yàlla. moo tax booy lekk na nga rafetal lool, na nga tànn li ngay lekk. booy naan na nga tànn li ngay naan. booy solu lu mu mën a doon loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo na nga tànn la ca gën a baax, la ca gën a yiwe, la nga xam ne moom la ca borom ba gën a taamu nga jëfandikoo ko, ndax len lu ci nekk day jeexital ci sa gëm yàlla. pas-pasu gëm yàlla nag mbokk yi mooy li nga xam ne moo war a orienté, moo war a jubbanti ñi nga xam ne ay jullit lañu, jëme leen ci kan? yàlla mi nga xam ne mooy borom àdduna, mooy sa borom. nit ki war naa jëmale gis-gisu gëm yàllaam ci mbindeef yi ak ki nga xam ne moo bindi mbindeef yi, jëme ko ci àdduna ak li nga xam ne moom mooy wujju àdduna di alaaxira. waaye sa pas-pasu imaan war nga koo jëme ci ki nga xam ne moo xam yi nga xam ne daa feeñ, moo xamit yi nga xam ne daa nëbbu. ñu bàyyi xel ne àdduna suuf la, asamaan la, ay doj la ak i garab ak i gàncax, ay nit la ak i bàyyima ak ay jinne ak i malaayika. ñu bàyyi xel ne ñi ñépp dañ leen a bind, waaye dafa am lu tax ñu bind leen, te mooy ñu wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala. amu ci kenn wala amu ci lenn loo xam ne moo bind boppam, amu ci lenn nit loo xam ne borom bi daf koo bind ci lu dul dara. lu mu bind lu ne am na lu tax mu bind ko, kon li tax mu bind ko du lenn lu dul ñu wéetal ko, def ko muy kenn, waaye itam nag ñu jaamu koo xam ne dañ koy teg ci wéetal yàlla. bokk yi, bi àddina sosoo ak tey, bi nit feeñee ci kaw suuf ak tey, kenn mësta dégg ñu ne diw baayam walla maamam moo bind àdduna. kenn mësta dégg ñu ne diw ci ay pexeem walla ay xalaatam ci la àdduna sosoo. kon ñu bàyyi xel ne àdduna bi ak li nekk ci biir àdduna, ki ko fi indi ak ki ko bind kan la, muy borom bi subhanahu wa ta'ala. ñu bàyyi xel ne yàlla bi mbindee jaam yi, te su ma waxee jaam, nit ak jinne ak lu dul nit du jinne, lépp ci la. garab yeeg, njanaaw yeeg, suuf yeeg, doj yeeg, lépp ay mbindeef lañu. kenn ku ci nekk sa borom daf laa bind ngir nga jaamu ko, waaye daf laa bind ngir nga wéetal ko ci anam gi nga xam ne moom la yàlla soob. ñu bàyyi xel ne yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy aji bind ji, mooy ki gën a kawe, mooy borom asamaan ak suuf, mooy borom bindeef yi. lu am lu ne mooy sa borom, ku am ku ne it mooy sa borom. muy koo xam ne kii jëmmam ja jenn la, aw melokaanam wenn la, ay jëfamit jenn la. borom boobu subhanahu wa ta'ala mooy ki nga xam ne moo jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee, mooy ki nga xam ne it moo fi mujj koo xam ne du am fu muy yem. muy ki nga xam ne amul ndend, muy ki nga xam ne amulub safaan, mooy ki nga xam ne amul wayjur, mooy ki nga xam ne it amul doom, mooy ki nga xam ne
képp koo xam ne kii yaa ngi jël melokaan yi di ko saxal ci keneen na nga xam ne yaa ngi bokkaale ak sa borom te képp koo xam ne yaa ngi bokkaale ak sa borom sa pas-pasu imaan yàqu na te képp koo xam ne sa pas-pasu imaan yàqu na laanatullahi alayhi suñu borom mën na koo toroxal suñu borom mën na ko yóbbu safara. kon bokk yi nañu xam kan mooy borom bi subhaanahu wa taala xamit fuñ koy teg xamit nan lañ koy jaamoo. nit du jaamu yàlla waññeeku di jaamu bànneexam nit du jaamu yàlla waññeeku di jaamu moroomam nitam nit du jaamu yàlla waññeeku di jaamu adduna nit du jaamu yàlla waññeeku di jaamu seytaane. borom bi subhaanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xam ne moo jiitu mooy ki nga xam ne mooy mujj mooy ki nga xam ne moo nekk ci bitti mooy ki nga xam ne moo nekk ci biir mooy ki nga xam ne moo xam lu feeñ mooy ki nga xam ne moo xam lu nëbbu. kon képp ku nekk ci biir asamaan képp ku nekk ci biir àdduna moo xam ci kaw la wala ci suuf la moo xam lu noppi la moo xam luy wax la moo xam lu yëngatu la moo xam luy dal la lu mën a doon mel ni xel mooy ki nga xam ne moo ko amal mel ni xel mooy ki nga xam ne moo koy settantal ci coobare borom bi subhaanahu wa taala. benn kàttan nit mooy bi nga xam ne moo ko amal fu ko neex la koy jëme ak nu ko neex. kon li war ci ñun jullit ñi li war ci ñun jaam ñi mooy ñu xam ne mboolem ku nekk ci diggante asamaan ak suuf mboolem lu nekk ci diggante asamaan ak suuf na bàyyi xel na ab jaamu bi yàlla la bu ko neexee ak bu ko naqaree. lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf kenn ko moom muy yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo moom nit ñi moo moom bàyyi ma yi moo xam li nga moo moom it li nga xam ne du nit du bàyyi ma. kooku war nañoo bàyyi xel ne ñun ñëpp ay jaamam lañu kenn ku nekk xam na la kenn ku nekk xam na kan nga fi ñëw kenn ku nekk xam na looy xalaat kenn ku nekk xam na looy maanaam loo yéene ci sa xol kenn ku nekk xam na li nga nëbb kenn ku nekk xam na li nga feeñal. loolu bu fekkee ne am na jaam bi bu wéetee dana wéetal yàlla bu wéetalikoo it dana wéetal yàlla bu wéetee dana jaamu yàlla bu wéetalikoo it dana jaamu yàlla. booy wax da nga ci seet yàlla booy jëf da nga ci seet yàlla booy yéene da nga ci seet yàlla. borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nekk ak nun fu ñu mën a ne ci biir néeg yi ci mbedd yi ci marché yi ci atelier yi fu ñu mën a ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nekk ci suñu wet xam bu baax a baax a baax a baax li ñuy def ak li ñuy wax. kon nañu ragal yàlla ci suñuy wax nañu ragal yàlla ci suñuy jëf. allahumma ij'alna min alladhina ya'lamuna rabbahum wa ya'budunahu wa yusabbihunahu bihamdi. allahumma ij'alna min alladhina ya'maluna bi awamirihi wa yajtanibuna an nawahihi ويوحدونه بالقلوب والأبدان. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.